lébu yi da ngeen waxoon doo leen bëri seen biir bàyyi ba ma pare da ngeen waxoon da ngeen doo leen bëri seen biir Moussa Ndoye di doomu lébu dëkk Yarax ñu gis ne yéen ñaar am na loo xam te ne dafay ñuul ci soow bi chaque jour Moussa Ndoye ama neex Moussa Ndoye nee na yéen ñaar boo ko jëlee di nga xam ne lépp dëgg la mu waxaat ni combat bu taxawee dina la duma ba ñëw sa suuf sa ñaari yeeli tànk yi kon ni Balla Gaye defoon. non nee na moom daf may dóor ba ma tëddee moom si ay tànkam ba ma koy seetaan maa ngi yeewu nii xam nga California ak Sénégal ak New York bokkuñu heure California instant bi ñu toll nii ñu ngi si 10 heures si suba xam nga 9 heures si suba ma yeewu nii rek sama benn copain oo ma jour xam nga Issa na ma dégg nga Moussa Ndoye li mu wax bi ma koy seetaan moo ngi toog nii di ko seetaan ah man yàlla xam na loolu man yow di ndékki nii xam nga rek yeewu nii ndékki benn Saturday xam nga benn Monday ñu toog ndékki nii après si laa ko seetaan ma xool ko ree non dama xam ne moom li mu bëgg na loolu man la ne. nekk Moussa Ndoye damay fay. day fay. mooy Moussa Ndoye nan la ma mën a dóoree na ma mu tëdd say tànkam waju yeenu maanaam mooy li ma lay wax rek gars yi dañoo bëgg lu leen neex rek mais yow xam nga ne Moussa Ndoye mënumaa dóor. champion la. man du ma mbër moo tax mënumaa dóor yow man dama ñàkk fayda ba golo gu jot dóor ma wala ku ne dóor ma man kenn du ma dóor man kenn du ma dóor doo ma sa gis nit dóor ma dóor nga sàqi na combat bi taxaw ndax dina ma dóor seen patron ab xaas naka tëgga wala mu éviter nu ñaar ñu toog maa Moussa Ndoye ñu toog ni jàkkaarloo def fës si fës bu ko neexee biir saalam barki yonente mi taxaw leen déggoo ma la maax moom ñu taxaw plateau bu leen pare seex doxal loolu ñu bokk plateau nii maax moom ñu toog xaas toog suñu kilifa mu wax ma wax combat bi taxaw man lay dóor wax jooju mu wax noonu la ma méttee te li ma ko mën a faje mooy lan combat bi taxaw rek ma ëlbati ko moom caw ko nu ma neexee nu ma non pas xiir kuur kuur doona damay dóor ba ma tëdd say tànkaam man kuur laa koy yet kuur déggoo yow kañ na combat bi taxaw rek combat bu taxee am nga si bës Ndoye ba su ma ko jàppee rek moo xam ne lépp dëgg la déggoo ma ne barki Seexul Xadim kooku bëti ragaram yooyu dama mën a dóor koo xam ne du xef mën nga seetaan ay éditeur bi yëpp bu ma ko jàppee rek mu xam dinaa ko bàyyi noonu naka promoteur yi tëgg nga xool damay moromam muy wax naan dinaa ko dóor ba mu tëddal boppam di jéem kooku du bandi Moussa Ndoye bokkul sax bandi déggoo ma de yow déggoo ma yow yaa ma déggul oho dama ne la Moussa Ndoye di bandi du bandi oho waay yow sa waay yow man 2 temps la si ndey si baay si maam déggoo ma de yow dama toog 3 temps 3 temps benn temps la waaw li ma waxoon rek Rose moom laa xam ne doo 2 temps benn taaga saya du lébu mais am neex mais yéen ñaar yéen ngeen nekk lébu te yéen da ngeen wax daa am lu am si suuf te xamoo ko te du ma la ko wax na combat bi taxaw rek mais yéen ñaar ay lébu ngeen man boog 2 temps la ba 3 moom benn la wala déggoo ma dégg naa la mais yéen ma lay leeralal dara non dama lay dindil sa kii bi loolu laa lay wax bu paree rek mu ñëw man pare naa dana damay dóor kuur laa koy yet barki maam Seera Faat na jël avance bi wax leen seen patron mu tëgg combat boobu combat dàq ko si àddina Moussa Ndoye ama neex di nga dégg loo mësul dégg si àddina di nga gis loo mësul gis si àddina oho ba mu am yàlla na sottee jaama salaam ragal la dama ne loolu max moom la waaw ragal la bëti ragal mu du xeef na jël avance bi day wax na jël bu jëlee avance bi rek mu xam ne ki naan benn ñaata ki naan saam ñaata du benn wax na. mais yow réellement nag yow Moussa Ndoye mi yow da nga xeeb Moussa Ndoye wala nag Moussa Ndoye demoon na fi France te Moussa Ndoye alam néegu la de day ci gaal moom it de. man puissance mondiale laa nekkoon déggoo ma de
New York City waaw Manhattan Harlem Brooklyn fu mu neex déggoo ma de moo géet entraîné bu baax moo géet waaw tak mais aw neex beneen mooy tamit Sa Thiès dañ koo jëlee ñu laaj ko ñoo bokkoon barka démb si affaire bi Secka Dia ñoo bokkoon fu ñu toog man doomu dangu Moussa Ndoye Sa Thiès man bi ma ñëwee dama fekk Sa Thiès toog ak doomu dangu ak Moussa Ndoye ma ñëw toog si wetu Moussa Ndoye man ngay waxal da yow Moussa Ndoye dóorul sama yaay daa am fit moo jur sama yaay yow sama yaay dafa maanaa kooku nante la mais Moussa Ndoye dóorul la ma ñëw déglu ma toog nii si wetam naka Moussa naka mu was going on maa ndiga mu naan niga ndiga ko daa dégg luy ndiga déggoo ma xanaa xamul sax li ma ko wax mun a pat fu mu toog ça va ok this good this ok bàyyi si biir waxaa sama gars yi nuyu Sa Thiès nuyu doomu daangu waxaa doomu daangu pare naa si mais Moussa Ndoye moom mënu maa dóor nag Moussa Ndoye daa bëgg lu leen amateur yi wala média bi rek mais yow tamit na jël avance bi rek mu xam ne lépp dëgg la wax ji jarul muy bari. kon su ma tegoon Moussa Ndoye teg Sa Thiès Moussa Ndoye ngay jël. Moussa Ndoye sax laay jël ndax li mu wax moo tax xam nga Sa Thiès mosuma jàlla te mënte mosuma ko jàlla keroog dañ toog man Sa Thiès nii toog Balla Gaye di dugg si rek ree ne sa waaye nii de Balla dem toog ma ne Sa Thiès Balla moom lu mu wax nii lu mu junjee nii mu ne ma saa boo defee émission tëkkuma nii na ñëw ñu bëre ragal la bu ñëwee si kër gi danaan saa waaye waxante ne parce que ñu ngi ko laaj ci yow ndeysaan moom mu ne combat la ama neex combat la yëpp combat la mais est-ce que tamit Sa Thiès rek Sa Thiès man miinu ma ko en fond mais Ama Baldé sax moo tax ma miin ka ndax dama nekkoon États-Unis 2015 xam nga 2016 Ama Baldé woo ma def ko vidéo ñu wax ñu ñetta Ama sax noonu lay def bu ma waxee ne day oo sa waay nag sa waay wax na day toogal fu xam nga rek bon ay nit ñu baax la làmb moo ñu boole après bu làmb jeexee that's it jéem après dañuy nekk ay gaayen nekk ay wëllëre nekk ay nit keroog def na acte boo xamante ni moom Sa Thiès acte bu rafet la ndax Papa Yada bi mu gaañoo ñëw na bon ma koy rafetlu am na ñoo xam waroon nañ ko fi jiit mais ñëwuñu te jorul da ngeen may xeeñ xëcc xarit ngeen may xeeñ. non pas xarit. tamit yow yéen ñaan ngeen war a bëri xam nga yow li nga wax saa xama saa. non defal ndànk mais yéen man comprendre ma leen quoi mais la ngeen bëgg na ngeen bëgg nu nekk si mbedd mi di reyante mel ni ay dof mais Sa Thiès sunu combat bu waree Sa Thiès ñaata yoon lañ dox sunu combat mu yàqu Sa Thiès bi ma Aziz Ndiaye bi ma Ama Baldé daane Aziz Ndiaye moo ma oo fekk ma nekk États-Unis barki Seydina Mohamed boobu est-ce que Malick Niang daanu ko woon daal xaw ma Aziz Ndiaye woo ma fay ma 10 millions xaw ma 13 millions ma Sa Thiès ma ne ko bëréew ma boobu maa ngi nekk États-Unis Ama Baldé daan ma dem États-Unis si 2 semaines ñu bëgg maa joxaat combat te pareegu ma woon boobu ma dem toog États-Unis noppalagu am fa 4 mois entraîné ba yëg sama bopp ñëwaat si laa am Moussa Dioum fel ko mu daanu Moussa Dioum dama ko ëff rek mu daanu ëff ko rek mu daanu te man ma si aka mën a fecc te man ma si aka mën a fecc noonu la demee ñu ñëpp ay xarit lañ Moussa Dioum daf may woo dama koy woo dañuy waxtaan mais du na ay noon buñ bëree ba pare jéena de man noonoon taw ma kenn te kenn taxul ma lay def noonu dama bëgg ëllëg ma fi jógee ñu mën ma adressé lu baax ku dee asa bàmmeel mais noonoon taw ma xeexuma xulóowuma làmba daal bu jotee ñu fay ma ay millions ma taxaw nag jixaat ndax lu ma am sama ndey laa koy dimbali ak samay waajur ak samay famille waaw mais pour nekk fi di xeenantoo Sa Thiès bu ne woon day ñëw sama kër ma tijji ko mu toog ni waxtaan waxtaan su tënt xalaat na dem bu bëggee éviter ma ñu toog waxtaan su tënt xalaat mais làmba bu jotee dañuy làmba dañuy bëre waaw mais kon Moussa Ndoye moom du ma ko éviter ak kenn du daal ak kenn du daal nee na damay dóor na ma bàyyi ba dóor ba pare waaw moom bu baax na combat bi taxaw na avance ñëw rek bu avance ñëwoon instant bi nga xam kon di nga am ndam barki yërënt bi non loolu yaa si njëkk a wax bi mu waxee ba léegi maa si doog a tontu bi muy wax boobu ma fekk dëkk ba ñëw naa am fi 1 mois mooy loolu waxuma maa ngi doog a def interview te ku nekk ak may wër mais nag yow dama xamul ndax mooy loolu wala déet. mooy loolu muy la. xaw ma de